أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدارين أبدا آمين يا رب العالمين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dellusiwaat nañ fii ci seen daaray salaatu ala nabi, seen daaray liggéeyal Cheikh Ibra TV, waaye ba léegi it bu la neex nga ne daaray salaatu ala nabi ndax moom lañ ci ëpp lu ñuy jàllale. nu fas yéene dikk ak yéen ci njàngale mi leen defal jëmee ko ci asalaatu ala nabi. ñuy tuub bu baax ci gëj gi gëj a tabbal li nga xam ne mooy vidéo yi, waaye li ko waraloon mooy xaw na tawat rek. ñuy sàkku rek ñu defal ñu ay ñaan bu baax mboolem soppe yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu, ndax suñ borom may noog wér may leen ko, may ko mboolem jullit ba naal yéen am ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. suñ borom defal ñu ci lu kawe suñ njort. mbokk yi mel ne nag toolu bi yàlla bi subhanahu wa taala ñu fas yéene cee waxate muy salaatu ala nabi. mbokk yi jaamu yàlla goo xam ne wax nan ko waxati ko, te buñ doon wax fii ba keroog addunay tukkiit duñ mën a dajale li nga xam ne mooy wax njariñi salaatu ala nabi. mbokk yi ndax yiw wi ci nekk salaatu ala nabi ku bëgg a xam darajaam da ngay xool ana fan la yonent bi alayhi salaatu wasalaam toll suñ borom subhanahu wa taala. mbokk yi fu yonent bi toll yàlla suñ borom subhanahu wa taala ci ak màggaayam rek xamal ne moom salaatu ala nabi toll na foofu ci ak jaamu yàlla. ndax da ngay xool ku toll ni suñ borom subhanahu wa taala ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. waaye yàlla yëmut foofu, moom yàlla suñ borom subhanahu wa taala boo gisee képp ko xam ne ngay day tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu mbokk yi ci suñ borom subhanahu wa taala mën naa ne ca la ko roye. ndax wa innaka laala xuluqin azim, suñ borom tagg na yonent saa sallam ci jikko yu rafet. moom yàlla wépp fonk yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko waral. atii'u llaaha wa atii'u rasul, yàlla ba mi di la ñu topp ko da ci teg ñu topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mbokk yi def ko muy ngeen gi mbindeef. mbokk yi loolu yëpp ñu tax ñu wax ko mooy kon yàlla am na fu ko yonent saa sallam toll, waaye xool leen ne fépp fu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam toll foofu la yàlla yéegal salaatu ala nabi ci kaw jaamu yàlla yi. wax naa leen ko ne leen subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar muy albaaqiyaatu saalihaat, maanaam yooyu yëpp daa dikkaat ci biir asalaatu ala nabi. mbokk yi waaye loolu yëpp li muy ñëwaat ci biir salaatu ala nabi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon na salaatu goo xam ne salaatu gu yàgg la. yéen sax da ko yeesalaat muy sallallahu ala muhammad. wax naa leen ko ci yonent banu israil yi ko ci doon jëfandikoo. waaye kon sallallahu ala muhammad salaatu gu yàgg la ci jamono ba ci Seydina Xadir alayhi salaatu wasalaam. mbokk yi muy salaatu gu kawe. suñ borom dëxëñaat na ci laa ilaha illallah, wax naa ko fi. dëxëñ na ci basmala indi naa ko fi. dëxëñ na ci istixfaar indi naa ko fi. mbokk yi dëxëñ na ci ay ñaan ngir ñaani wërsëg yëpp indi naa ko fii ci daaray liggéeyal Cheikh Ibra TV. mbokk yi kon lu mata teewlu la, waaye lu mata bàyyi xel la. mbokki taalibe yi kon nag ñu fas yéene leen a leeral
ana naka la assalaatu ala nabi maanaam gii di sallallahu ala muhammad di musale nit ci ay li nga xam ne mooy ay noon mbokk yi moom laan fas yéene dikk rek ngir def ci ay leeral mbokk yi boo jëlee lii nga xam ne mooy yaa mun ji najjini min al a'da'i wansurni alayhim loolu mooy yow sama boroom yow mi musale maa ngi lay ñaan nga musal ma si noon yi defal ma ndimbal si seen kaw mbokk yi loolu day tolluwaat ak basub sallallahu ala muhammad mel ni kon soo ko waxee rek mel na ni wax nga ñaan googu yow sama boroom subhanahu wa taala yow mi musale maa ngi lay ñaan nga musal ma si noon yi defal ma li nga xam ne mooy pouvoir ci seen kaw victoire waa defal ma victoire ci seen kaw muy walla nga ne nga defal ma ndimbal ci seen kaw kon loolu mbokk yi lu kawe la mel ni kon sallallahu ala muhammad mat naa taxool lool ndax nekk nan ci jamono ju doy waar ci wàllum woowu noonu ñuy wax muy ay xeeti noonu ak fexe yu demee noonu ci bëgg a mucc rek kon fexe la taxoo ak salaatu ala nabi mbokk yi kii ku ci suñ borom woo war ngaa daw muy yénte bi alayhi salaatu wasalaam ku ci suñ borom woo war nga góorgóorlu dox jëm ci moom muy sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ka nga xam ne moom la Serigne Moussa Ka doon wax ci téereem bi tudd albarzan jiw nga xam ne Serigne Fallou Mbacké moo noon Serigne Bassirou barzan bii fi Serigne Touba bàyyee ñu koy gàmmo nga xam ne dañuy def ñetti kuréel Serigne Touba am ñetti kuréel jësmaay muxaddimaat suñu jàngee fukki bayit ak ñaar jàng benn buntu ci barzan toll ak fukki bayit ak ñaar fukki maanaam jàng benn buntu ci barzan xam ne fukki buntu ak ñaar la day tombeek maanaam mu jeexandoog lu mel ni muxaddimaat bi jës bu biit daanaka duñ sore noonu la ko Sëñ Tuubaa doon defe moo tax Sëñ Tuubaa ne Sëñ Musaa Ka ba ko Sëñ Fallu waxee nag Sëñ Basiru moo tax te ñu bari dégguñu arab ba man cee jariñu ñu bëggoon daal koo xam ne da koy def ci wolof làkk wi dégg Sëñ Basiru na ko lool kenn képp moo xalaa xam ne boo ko waxee dina ko defee ni nga ko bëgge mu ne ko comme doon mu ne ko Sëriñ Musaa Ka Sëñ Fallu digal Sëñ Basiru mu dem ci Sëñ Musaa Ka ngir mu way barzan ji waaye mu def ko nag muy téere bu neex li tax ñu indi ko mooy danoo bëgg léegi di indiwaale lenn ci jaar-jaar yoon sax salaam ndax bu ko ñenn ñi dégloo mu mën a nekk loo xam ne dana yokk seen bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba julli gu doon julli ci moom ñu yokk mu ne bismillahi alazimi sha'ni yàlla wa qad ibtada'tu bi nazmi durri yàlla durun yudi jududal mustafa wa umurahu wa mawlidahu al muxtaara yàlla fi fooli matxi rasulillahi wastami'u wa ansitu ya malalil xaq yàlla jóg leen taxaw déglu lii may wax muhammadana min mawlidil arabil mansuuri yàlla mawlid ya gaaya wesar laay way pirim wolofal ndax yenn jaahil ya xam maanaaya yàlla damay xamal gaaya daa mawlid lu tax ñu sawar ndax yàlla fu mu toll naa yàlla mënoon na maa way yaaram waaye kon ku xamul xamtel lu tax tagg yónneen war nu yàlla mënoon na maa way yaaram mooy arab waaye kon ku xamul xamtel lu tax tagg yónneen war nu yàlla xam yàlla xam fa mu teg yónneen ba war na ku leen xamul yàlla bun xam kooka yàlla danaa fi way turi maamam ma xawaarixihim ak mujisaat yamu daa def booba yàlla min faydi bahril manawi ya nadimu lana xaraftu zan nazma fil mansuuri yàlla wal mawlidu durri wal baraiyu laa njëkk a way booleeg manawi wal barzan ji yàlla ngir xam na ay xisa yu ñëw fee te fee du fa ñëw moo tax ma boolaate seen mawlid yàlla wa attiran na dari al mustafa karaman hëran bi arfin shaziyin min ka yàlla wasalliyan na bi taslimin alayhi bihi warawihi ruuha bi rayhaani yàlla mbokk yi salaatu gi moom la sëñ Musaa Ka way mooy attirillahumma xabruhul karim bi arfin shaziyin min salatin wa taslim
allahumma salli wa sallim wa barik alayhi saa bu ko nit waxee rek boo demee ci albarzan jiw arab bi noonu la ko waxee sëñ Musaa Ka wayee ko ni soo fa demee da ngay fekk maanaam salaatu la goo xam ne saa boo ko waxee rek mel nga ni ku jël ngët ak misk parfum ba gën a neex nga sotti ko ci rawdu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam muy bërëb yéen sansara muhammadun xayru xalqillahi fi abadin yàllaahu salli alayhi dëhra yàllaahu lawlaahu ma kaana mulkullahi muntaziman dunyan wa uxran min al azmani yàllaahu qad kaana nuurun wala lawhun wala qalamun wala samaun maa al amlaaki yàllaahu wala jinaanun wala naarul jahimi wala arsun wa fursun maa al anhaari yàllaahu wala nujumun wala samsun wala xamarun wala sahaabun maa al amtaari yàllaahu wala jibaalun wala barrun wala sajarun wala riyaaxun jarat fi sahli yàllaahu wala dawaabun wala insun wala malakun wal jinnu wal waxsu wal axjaaru yàllaahu fal kullu min nuurihi arrahmanu awjaduhu lawlaahu ma kaanat al aafaahu yàllaahu mus jaana al mustafa baana al amaanu lana wal kainaatu min al anwaari yàllaahu yaa mawla al mustafa hayyajta mihjatana asqaytana min uyubin minka yàllaahu yaa mawla al mustafa sharrafta masmaana bi zikri xayril baraaya dëhër yàllaahu yaa mawla al mustafa farraxta qurbatana kasawtana xilaata al anwaari yàllaahu yaa rabbi afan bi jaahil mustafa karaman wastur uyubi fi daarini yàllaahu wa atiran dari al mustafa karaman dëhëran bi arfin sazi minka yàllaahu wasalliyan bi taslimin alayhi bihi wa rawwihi ruuxa bi rayhaani yàllaahu lamma araada al ilahu al arsi malikuna takwina nuuri rasulillahi yàllaahu xalaa dawan fa sammaha bi qudratihi sajarat al xuldi wal yaqini yàllaahu keroog ba yàlla y amal leer ak muhammadana la bind daal jaama guy sabbaal fa yàllaahu ñenenti wànqaas la am dendam ba moo gën a yaa téeméeri àddina ci seddam ga yàllaahu bu bind leer ga ci kiiraayal wurus la ko def melaw njanaaw la misaaloo foofa yàllaahu sàbbaal na foofee juróom-ñaar fukki junni bi xat ca kaw garab ga bi isnillahi yàllaahu bur yàlla jox ko fa miraatul xayaati mu yor ba leer ga seetoo ba gis boppam fa yàllaahu baatin ba daldi sujjoot ngir kersa dellu taxaw juróomi yoon ñu dugal fa julli yàllaahu juróomi julli moo tax deesu leen mën a ba ngir moom la njëkk a liggéeyloo ruuga yàllaahu min nuuri rabbil wara anwaaruhu xulixat xablal xalaa'ihi fil marwi yàllaahu anwaaru ashaabihi min nuurihi xulixat wal anbiya wa jamiu rusli yàllaahu leeram ga jaamu na leer ak rabbuhu di ko wër lu mat bi 50 alfil aami yàllaahu bur yàlla daal di digal leer yooyu yëpp ñu wër ngir jaamu leer ak rasulullahi yàllaahu taafa wa taafu bi isnillahi ñëpp a ngana subhaana xaaliw haazan nuuri yàllaahu ñuy wër di wër alful aami baalu ko ful bilhamdi wa sukri wa tasbihi yàllaahu bur yàlla naa xalimaam googe bindal ma ci kun maa kaana aw sa yakoonu dëhra yàllaahu mu naa ko man ana lan lay njëkk a bind bu wér yaa rabbi yaa xaalixal asiyaa yàllaahu mu naa ko an laa ilaha la sarika lahu illa al ilahu wahidan doy na yàllaahu muhammadun xayru xalqillahi fi abadin salla alayhi ilahul xalqi yàllaahu bur yàlla xool leer ga muy lox far ba ñàkk ba sab di toqi xayaa an minhu yàllaahu ñenente toqi ña jiitooy Babacar wa Omar Usmaanu summa aliyun wóor na yàllaahu bur dellu bindaat ca toqin yooyu woon ca lasal malaaka yaaka xarasa kursi yàllaahu wal anbiya wa jamia rusli wal kurama wallahi wal xalamil maxfuusi yàllaahu ba yàlla tuddee rasulullahi ahmadana mu tiit baxar daldi sujjoot foofa yàllaahu sujjoot na téeméeri xat foofe yu mat sogo jóg màggal muhammadu ak xeetam bu yàllaahu bindi hajjana ak xéewal yu rëy yamu yor wal hóoru wa duuru wal wildaanu yàllaahu te bindi jaanam ak tàngoor wu rëy wamu yor ak tiisi ak jiid ya ak jaanam ya yàllaahu yàlla nga naa xalimaam googe bindal duma far markeel ma ummatu ulul azmi yàllaahu neel ummatul mustafa ñooy xeetu musnibatun yàlla di rabbun xafuurun wóor na yàllaahu yaa ummatal mustafa usum bi sarafan walam yaxuz zaaka la insun wala jaanun fa antumu xayru xawmi lanbiyaai waja mubashiran min kalaamillahi qur'an atirillahumma qabruhu alkarim bi arfin shaziyin min salatin wa taslim allahumma salli wa sallim wa barik alayhi mbokk yi dégg ngeen loolu ñu doon leeral ci leer gu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye noppeegun ci bu noppee dinañ leen leexaat kiiraay yi nga xam ne fa la leer gi jaar ak géej gi waaw dinañ ko wax incha allahu rabbi dinañ leen toppal leer gu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dikk ci leer gi ni mu toppee ay maamam nit ñi ba ci Seydina Adama ba ci Xaasim ba ci Adnaan ba ci mbooleem rek ay maamam nim ñëwee ba ci ay waajuram
nga xam ne yàlla ku fonk yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Serigne Moussa Ka radiyallahu anhu moom Serigne Touba Xaadimu Rasul def ci liggéey bu mag a mag a mag wax dëgg fi yàlla jot na ñu tasaare ko mu gën a tasaaroo. kon mu mel ni nag foofu rek ñu bëgg a yemale li nga xam ne mooy waxtaan wi ba beneen yoon incha allahu rabbi nu dikkaat ak yéen ci njariñal salaatu ala nabi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wi sant bu baax nag soxna Jaara Kanji mi nga xam ne moom la yàlla dogal ma bokk àndandoog moom li nga xam ne mooy liggéey bi xam ne vidéo yeeg lu baree bari bokk na ci ñi nga xam ne ñoo koy saytuwaat di ko defar ban man koo jariñoo maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm boole gi ñu séebra boole ñu koy liggéeyal suñ borom defal ñu ci lu kawe njortam ñaan gi maa ngi ko tibbee ci nga xam ne mooy sama xol. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.